asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di am contentement ak mbégte comme ça su ne ni ngeen koy defee ànd ak ñun choisir la chaîne leader chaîne askan wi Dakar People saa su ne ñuy ànd ak yéen di siiwal di feeñal ak a woyale boroom xam-xam fépp fu mu nekk ci biir réew mi te nag am nañ contentement ak mbégte beneen yoon dalal seen xarit seen soppe di Cheikh Aboubacar Niang di kilifa boroom xam-xam bu kenn dul naatable ñaankatu yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi Cheikh Aboubacar Niang nuyu nañ la. aywa alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi alihi alazim wa qaala taala fi muhkami tanzilihi walillahi asmaul husna fa abduhu biha wa qaala aydan quli allahumma malikal mulki tu'ti mulku man tasha wa tanzi'u mulku mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadika alxayru innaka ala kulli shay'in qadir sadaqallahu alazim maa ngi nuyu waa adduna yépp maa ngi nuyu mbooleem fu jullit nekk maa ngi sant yàlla ci liqaa bi nga xam ne tey am nañ ko ak seen bii nga xam ne seen bu ràññeeku la ci biit seen yi wala ràññeeku na ci àddina bi muy Dakar People di am kontante ci taseeg ñoom tey war a waxtaanee tey ci Sénégal ak réew mi fi mu toll war a laal ay points yoo xam ne yu am solo la incha allah maa ngi lay wax Cheikh bisimilah tafaddal. ñu ngi lay fay di la dalal beneen yoon sëriñ bi te nag ñu seet si la daanaka beneen yoon pour am ak yow waxtaan laaj ak tontu waxtaanee xam-xam waxtaanee tolluwaay réew mi waaye tamit waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne jaamu yàlla yi dañ koy faral di jànkonteel te saa su ne bu nekkee gàllankoor si ñoom seen xel du jug mukk si jëmm yu mel ni Cheikh Aboubacar Niang pour suñu borom defal leen ci saafara. sëriñ bi tey suñu question bu njëkk bëggoon naa ñu amal ko ci wàllu seet yaakaar naa boo nee Cheikhu Asrar boo nee sëriñ buntu bi ñu naan seet dafa nekk lu am solo sëriñ bi tey boo ñu doon wax ci tënk ak leeral lan mooy déggi seet ana lan mooy njëriñal seet ci doomu aadama ana yan buntu la Cheikh Aboubacar Niang am ci wàllu seet. alhamdulillah wàllu seet ñu naan ko istixaar ñun ñëpp dëppoo nañ ay jullit lañ gis nañ yonent bi wax ko ci xadis muy loo xam ne sunna la lu root la ci xadis mën nañoo dem sax ci alquran mi wax naan ittaqillaha wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim nga xam ne boroom xam-xam yëpp foofu lañ jumu di yàlla di leen xamal loo xam ne du ñëpp a koy xam ci buntu ragal yàlla bépp sëriñ nag bu ne da nga def mbiram sëriñ te amoo istixaar xamoo nu ñu defee istixaar xamoo wàllu sarax amoo lijaaba ci ñaanal nit mu am utoo lijaaba ñett yi ni sëriñ bu ko manqué doo dem maa rawatina nag istixaar rawatina nag li nga xam ne moom la ñuy wax seet rawatina li nga xam ne ci ngay buntu boobu ci ngay jaar pour xam sadax sëriñ bi maa ngi wax barki démb ci wàllu sarax ne sëriñ bu ko xamut mën na di def ay tojaange nit mën na nga ko génneeloo sarax mu génnee sarax boobu noonu am ay jafe-jafe ay mbiram yëpp tëju ndax doomu aadama yi ci tabia yi la ñuy dox doomu aadama bu nekk rek am na tabia boo xam ne ci lay dox biddiwam am na ci lu muy dox am na sarax boo koy génneeloo ci la soxlaam di gën a gaaw a faju masalan tey kii kuy xëccoo président de la république wala dafay xëccoo ministre nga xoolal ko xam càngatam mu génnee saraxam nga xam sarax billahi lesi buy génnee sarax bi cangu bal bi dafay tàkk ndax yàlla moo wax ne ñaan leen ma may leen su fekkee nag jaar nga ci yoon bi bal bi dafay tàkk waaye nag gis nga sarax doole ji mu am su fekkee ne it da nga koo génneeloo sarax boo xam ne du saraxam dëppoo wut ak tabiam mën na ko indil jafe-jafe mën na ko indil lim doon ut du ko jot loolu it day am sarax sax sëriñ si mën nañoo dem sax ba buñ la bëggee yàqal génneeloo la sarax boo xam ne xamoo ko moo tax mbiram sarax duñ ko làmbatu dañ koy xam rek génnee ko wàllu istixaar nag waxuma sax sëriñ waaye ku ne sax war nga di jéem a di xamal sa bopp loolu rek lañ doon wax ci question bu njëkk bi. macha allah Cheikh Aboubacar Niang
leeral yi am na solo trop macha allah. wéral nga ni mbirum seet nekk na lu am solo. te képp kuy askanale sa bopp yaakaar naa ni wax nga ni que war nga koo mun a gànnaayoo. te nekk na lu am solo tamit. leeral nga indi nga ay leeral tamit ci wàllu sarax. daanaka sarax nekk na lu am solo. nit bu xamee saraxam rek yaakaar naa ni des fois. ko boolee ak yenn càngar rek. lépp lu nekkoon xaajo. lépp lu nekkoon jafe-jafe. lépp lu nekkoon gàllankoor. su loolu yëpp su amee. yaakaar naa suñu borom mun na ko farataal mun na ko defal tawfeex ci pàcc mi ni mel. dëgg la sëriñ bi bu ñu paree ci loolu. dinaa tuuti ñu ñëw ci mbiru kaaraange. dëgg la te umpulewul ni jamono ji nekk na jamono xat-xat. nekk na jamono def-def. te damay faral di wax ni jaamu yàlla bu nekk. ñame nga ni man du ma def nit lu bon. waaye tamit kenn ñamul wax que ni man nit du ma def lu bon. tamit gis nañ ni guddi yi accident yi jafe-jafe yi bëri na lool loolu bu amee war nañ def taxaw seetlu lool. def gis ni que est-ce que nekkul ñàkkum kaaraange. ñàkkum faratal kaaraange. bokk na tey jii lu waral jafe-jafe yooyu yëpp. sëriñ bi lan moo dox sa diggante ak mbiram kaaraange. waaw question bu am solo nga laaj muy wàllu kaaraange. kaaraange alxuraan doon nañu wax naan yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. fekk leen seen bopp ak seen njaboot ci safara. gis nga jamono ji ñu nekk moo xam ndaw nga moo xam responsable nga ngay yóotu dara. boo amul kaaraange doo dem. benn wëli yàlla dafa waxoon doomam wala sëtam ne koy boo xamoon ni mucc jafe. mucc moo jafe. nit ki sax dana def kaaraange. te du tax mu mucc. nit ki dana dëggal liggéey. nit ki dana ne ci diggante ay ponkal ñuy sànnante xeer. mbir mi wàcc sa kaw. mucc dafa jafe. te doomu aadama bu nekk rek bu muccee ndaw bu muccee dana mos. kon kaaraange munuñ ko delloo ginnaaw alhamdulilah ñu ngi ciy liggéey nag. mën naa laa wax ci mbiru alquran. mën naa laa wax ci mbiru garab yi. mën naa laa wax ci mbiru sarax. côté bu nekk danañ ciy defaree kaaraange. boo demee ci alquran am na saar boo xam ne ñun doomu aadama bu nekk bu ñu lay liggéeyal dañuy xam yow ban saar ci saari alquran yi mooy nekk sa mbir. foofu bu ñu la bëggee taal foofu la ñuy jaar ndax doomu aadama bu nekk boo demee ci Fatiha juróom-ñaari ay yi juróom-ñaari fan yi yooyu ci ngay jaar nga xam doomu aadama bi ku ci nekk lim méngoo. bu ñuy faral di waxtaan ci seen yi dañuy bëgg di argumenté. ndax am na ay borom xam-xam yoo xam ne ñu ngi toog di déglu danañ xam ndax yow li ngay wax ni teg nga ko ci xam-xam wala tegoo ko ci xam-xam. looloo tax kaaraange bu ma xamee sa saar wala ñi dem ci saar yi nga xam ne kaaraange moo leen tax a jóg. danaa ci liggéey loo xam ne ci baatab kaafi lim boobu lañ koy liggéey. defar saafara bi ut téeméeri xalu safara. fay ko ci buñ paree ñu jël loolu ñu ñu wax la nga jëfandikoo ko. mbooleem année boobu say noon danañ génn année bi. bu fekkee ne ci garab yi la doon naa ko wax barki démb garab boo xam ne nit da cee daanu faatu ñu ut ci garab goo xam ne dënnu da cee dal ñu ut ci am na garab goo xam ne ray dondu lañ koy wax. gis nga garab yi danañ koy faral di dajale ut ay balu feteel def ci waaye xool alquran ñun lépp lu ñuy def ci sungo dafay ànd ak alquran pour mu mën a am barke. loolu danañ koy faral di liggéeyal ay kilifa yu mag. mën nañ laa garantal ci ay at na doomu aadama mënu laa lor te loolu yëpp bi awnillaahi ci kàttanal yàlla wa quwwatihi loolu rek laa doon wax ci kaaraange pour ñu mën a avancer ci yeneen point yi incha allah. macha allah Cheikh Aboubacar Niane. leeral yi am na solo trop macha allah. daanaka loolu moo nekkoon tontu bi ci mbiram kaaraange. mais sëriñ bi sa biir wax dama la dégg nga wax lu am solo. nit bu mucc. da nga bëgg a mos. te mos. taxawee rek yaakaar naa ni. mbirum ubbeeku. dana dugg foofu. sëriñ bi tamit bëgg naa nga ñëwoon mu ci. sa diggante ak mbirum ubbeeku. alhamdulilah. ubbeeku am na solo rawatina jamono ji ñu nekk. tudd nga léegi na dëkk bi métti na. jafe-jafe yi bëri na rawatina nag su ndaw yi. ndaw lu nekk rek yaa ngi xëy di bëgg a teral say waajur bëgg a teral sa famille. gàllankoor yi it bëri na doomu aadama sëriñ bi lay ñaanal pour mu xam yow nga ubbeeku war na xool sa gàllankoor cat mën na la téye liggéey mën na la téye rawxaan wala rab mën na la téye yëpp ay gàllankoor la bu jëlee càngar rek jox la te xamut yow li lay gàllankoor xamut sa sarax ba tey mën ngaa bañ a dem waaye ubbeeku ci jamono jii ñu nekk moom sëriñ bu la bëgg a taal bëgg laa ubbi foog mu jaar ak yow fi mu war a jaar ak yow ñun nag moo xam ci wàllu kurus dañ ko ciy liggéey moo xam ci wàllu bind
te façon nit ki ngay ubbi doomu aadama yi dem na ba am na si ñoo xam ne sax dañ leen di solal yére rab da leen koy def lépp luñ sangoo duñ gis résultat ñun yàgg nañ ñu ko wax am na client yoo xam ne dañuy wax lu mel noonu te loolu dafa am lu koy waral loolu nag sëriñ dëgg ku xam ci wàllu baatin dëgg moo ko xam pour mu mën a dindi loolu pour yow nga li ngay jariñu ko ndax alquran laa rayba fiihi amul sikki sàkk ki lay defal bu xamee li muy def lim lay defal nekk dëgg te résultat du am bu résultat amul rek il y a quelque chose am na lu xew moo tax wàllu ubbeeku sëriñ da cee war a dox da ko war a xam mu xam sa sarax xam lim la war a defal ak nan nga koy defee am na ñoo xam ne ci këll lañ war a sango am na ñoo xam ne ci siwo lañ war a sango am na ñoo xam ne ci kaw lañ war a sango am na ñoo xam ne li ñu sangoo dañ ko war a baxal ba mu tàng ba sedd ñu soor ko sango mais doomu aadama yi dañoo uutee te yu yëpp yu ñuy bàyyi la te am na ñoo xam ne ñun suñ cangaay dafay am heure ñun dafa am heure te am na cangaay yoo xam ne dafa war a am heure bu fekkee kaaraange la amul problème waaye am na cangaay ci wàllu ubbeeku dafa war a am heure te loolu yëpp ñun ay julli lañ yonent bi cité na ci ay xadis ne ñaan leen ma masalan tey bu ñu demee ba fajar 4 heures de matin jot fajar gi di dugg ci nee na foofu lépp loo fa ñaan bal bu tàkk la ajjuma ci ngoon avant ñi noddu timis lépp loo fa ñaan bal bu tàkk na cité na ay heure looloo tax nag bu fekkee ne ñun ci xam-xam bu ñuy wax muy wàllu xam-xamu ilmu nujum dafay dox ci heure ndax àddina bi yëpp ci nizaam lay dox ci heure lay dox ci ay waxtu la looloo tax it secret yi day dox doomu aadama am na heure yoo xam ne heure am la lépp lu mu def bal bi day tàkk looloo tax ma junj la loolu incha allah. macha allah Cheikh Aboubacar Niang leeral yi am na solo trop macha allah. daanaka bu ñu paree ci loolu sëriñ bi. bëgg naa tuuti nga ñëwalaat ma ci. mbirum xëccoo. lu gën a yaatu. ndaxte képp ku la xam. xam ne suñu borom daf la defal. jagleel lool. mel ci ay buntu yu bare ci wàllu xëccoo. alhamdulilah xëccoo ci jamonoom lañ toll. wala jamono bu nekk rek jamono xëccoo la ndax doomu aadama bu nekk mi ngi bëgg a taqaddum mi ngi bëgg a avancement. doomu aadama bu nekk rek bëgg na lépp lu mu nekk di ci avancé te loolu it loolu mooy ngóora loolu mooy sant yàlla moo xam ci wilaayaat yi ñi bëgg a falu loolu danañ ci liggéey ci wàllu ñaan yàlla ci kurus moo xam xalwa la danañ ci liggéey ci wàllu xam sa sarax comme ni ma ko waxee danañ ci liggéey ci wàllu defal la ay càngat danañ ci liggéey sax ci xam-xamu tegtal danañ ci liggéey ci xam-xamu sunguf côté bu ma ci duggoon pour bañ a yaatal question bi rek da nga xam ne li may wax nii làmbatuuma ko masalan tey boo demoon ci àll bi tudd naa léegi garabu ray dondu am na garab goo xam ne ray dondu lañ koy wax moom bépp garab gu ne ci peggam daf lay rey nga dee moom mu dund garab googu noonu danañu ut ci ren yi waaye nag am na saaru alquran wu muy àndal am na it turu yàlla wu muy àndal loolu danañ ci fal nit danañu dem ci àll ci garab yi masalan tey am na garab yoo xam ne boo demee car yi ñooy gën a gudd yooyu danañ ciy ut ay garab bu ma wax lim bi danañ ciy defar xalimba bépp doomu aadama boo ci bëgg fal bu ko neexee sax bu mu politique bu mu def dara na tëdd di nelaw billahi lazi waxtu heure bi jotee danañ ko éegal mu falu yooyu yëpp ay tegtal la maa jël la nag ci wàllu alquran ji nga xam doomu aadama bi li ko war a fal nga xam maa jël la nag tur yàlla yi nga xam ne ku ko xam téye ko dafay fal doomu aadama maa jëlee la na nga xam saraxam ak yu demee noonu bu ma doon wax rek ci wàllu fal te loolu rek laa doon wax incha allah pour ñu jàll. macha allah sëriñ bi leeral yi am na solo trop macha allah. mais Cheikh bi bëgg naa tamit ñu ñëw tuuti ci. wàllu tukki. yaakaar naa ne nekk nañ jamonoom. te jafe-jafe yi nga xam ne. bëri na jaamu yàlla yuy gàllankoor yuy am jafe-jafe lool ci wàllu tukki mu nekk ki nga xam ne daanaka nekk na ci biir réew mi du ma wax sax tukki daanaka damay wax ci papier pour mu gën a yaatu te dinañ gis ndaw mu nekk fii bëgg a tukki amum papier nekk li nga xam ne day doon gàllankoor ci moom lool dinañ gis koo xam ne tamit dana nekk ci bitim réew bëgg fa am papier mu nekk tamit jafe-jafe bu am solo ci moom sëriñ bi loolu lan moo ci tegtal waaw loolu it lu am solo la sëriñ bi xam nga alhamdulilah ñun yàlla def na génn nañ loolu dañuy wax ci buntu amma bi ni'mati rabbika fa hadis mbooleem xam-xam bi nga xam ne suñ mag ñi moom lañ fi bàyyi te maa ngi ñaan sëriñ si yëpp nañ sàmm xam-xam boobu nañ ko ñoŋeel waaye nañ ci dimbalanteeg nit ñi te yàlla tax xam-xam boobu gëstu nañ ko Sénégal mais yàlla def na it génn nañ fu mel ni Maroc fu mel ni Égypte loolu yëpp xam-xam lañ doon gëstu moo tax du xam-xam bi ne fii rek lañ jàng waaye génn nañ jàng yeneen xam-xam aussi pour mën a yokk ci li nga xamoon boo ma waxee ci wàllu tukki xam naa ci dara ndax xam naa li nit ñi di daj ci biti te këyit bu ñu waxee wàllu këyit doomu aadama yëpp ku xëy rek yaa ngi dox ci këyit moo xam biir société nga bëgg nekk wala école kon wàllu këyit sëriñ bu nekk it war na koo ittiwoo pour mën cee xetti la ay jaam yàlla
am maana bu fekkee ci wàllu tukki ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg génn tukki dañ koy xool bala ngaa dem am na ñoo xam ne sax dañoo war a tëb rek dem waaye war na am na heure bu ñu war a dem boo bëggee la ngay dem nga màng nga indi dangaa war a tege ci teguwaay bi bari na jafe-jafe yoo xam ne nit di dem di am jafe-jafe am na nag gàllankoor yi ndaw ñun danañu liggéey sax masalan tey dara benn saafara jël pitax dugal ko ci saafara bi ba mu tooy buñ la waree càngat nga génn tukki ñu naawal picc mi bu picc mi naawee bañ def saraxay demal nga toog sa këyit benn doomu aadama mënu koo téye kenn mënu laa tere dem tukki bu pukki mi naawul nag man uma ci xam-xam loolu danañ koy liggéey ci wàllu tukki waaye suñ mbokki moodu yi ci biti alhamdulilah bari na ñu ciy jëflanteeg yàlla it ñu ngi ñuy suturaal dañuy may ndam ci ñoom ci télévision la ñuy wax ndax nit sooy jëflanteeg moom mu lay booleeg ay nit bu gisutoon dara ci yow du la booleeg ay nit man loolu dama cee yàgg di def ay gëstu ci biir réew mi ak bitim réew surtout nag wàllu kayit mënoon naa laa wax ci wàllu saafara yu ñuy liggéey mënoon naa laa wax ci wàllu xam-xamu tegtal mënoon naa laa wax ci wàllu téyel nit toog nga ñaanal ko yàlla loolu yëpp ci wàllu régler ay kayitam mënoon nañ laa wax it dara sax buñ duggoon ci mala yi wala ci animaux yi ay mbir yu yéeme ci masalan tey ndax tey bu fekkoon ne duggoon ci wàllu animaux yi danaa la wax ne la tey yàlla bind na ay doomu ay animaux yoo xam ne am na ci picc moo xam ne du laal suuf am na secret yu ci nekk am na picc boo xam ne du éeg mukk ci kaw garab ci suuf lay nekk am na ci animaux boo xam ne boo jëlee dara ci moom nga laal ko ci këyit signé ko dossier boo dugal dossier boobu doomu aadama du ko delloo ginnaaw kon wàllu tukki bëgg na bëri na luñ ci liggéey loolu rek lañ ci doon wax macha allah sëriñ bi leer li am na solo trop Cheikh Aboubacar Niang bu ñu paree ci loolu bëgg naa ñu ñëw nag ci daj dëpp ki mbiram kattan te bëri na gàllankoor bëri na jafe-jafe guddi ñu toll dem na sax day dem ba di sëy yu bëri pàcc moom mu ngi koy yëngal sëriñ bi yan xar baax la suñu borom defal ci wàllu néew kàttan dëgg la wàllu kàttan de lu am solo la sëriñ bi te yaakaar naa waaqee ala ñun ci société bi ñu dund gis nañ ñu bëri dañuy am jafe-jafe yooyu kër yu bëri mi ngi tas ni ma ko waxee barki démb te lépp nit ki li muy lekk mën na ko indil kàttan indil ñàkk kàttan stress mën na ko indil xalam mën na ko indil def mën na ko indil rawxaani danay def lu mel noonu waaye ñun danañ ci góorgóorlu danañ ci liggéey waaye di moytandikuloo lenn ci nit ñi wala lenn ci sëriñ si di jël yenn garab yi nga xam ne garab yi tubaab yi la dafay am ay effet secondaire am na lu ñu fi mag ñi bàyyil nañ leen dellu ci loolu ay garab yoo xam ne danañ ci liggéey ñun masala tey 20 fukki garab ak benn garab yu neex la garab yu lewet la waaye siimee ko alquran muy dox ci wàllu kàttan bari nañ ci nag ay bunt danañ ci liggéey sax loo xam ne ganaar ci lañ koy def nga lekk ko danañ ci liggéey loo xam ne daqaar ak daaw lay ànd ak bari nañ ci wax dëgg yàlla am ci buntu sant yàlla la ñuy wax loo xam ne danañ koy liggéey masalan tey danañ ci defar butéel boo xam ne bu ñu la ko defaloon nga téye ko di ko jëfandikoo yow ak sa soxna yéen ñett moom foog kenn génn néeg bi butéel bu efficace la benn jëkkër ji génn néeg bi wala soxna si génn néeg bi wala butéel bi génn néeg bi kon wax dëgg yàlla am liñ ci wax làmbatuwuñ ko daal loolu rek lañ doon wax ci wàllu kàttan macha allah Cheikh Aboubacar Niang leeral yi am na solo trop macha allah waxtaan bi am na solo trop lool mais daanaka mën naa ne waxtu nekk na li nga xam ne xaw na la tënk lool mais cheikh bi mënu mën a seet si te dañu waxtaanee coowal jaaro bi nga xam ne biir ak biti réew ñu ngi koy askanale Cheikh Aboubacar Niang cheikh bi jaaro boobu lan la làmboo dëgg la waaw jaaro bi de ñun ñëpp xam nañ ne jaaro sunna la jaaro it mbir la ci mbir yàlla yi mag ñi daanañ ci liggéey ay secret yu bëree bëri bu fekkee ci wàllu kaaraange la danañ ci liggéey ñun bu fekkee ne ci wàllu ubbeeku la danañ ko ci liggéey bu fekkee ci wàllu bayra la danañ ko ci liggéey am na jaaro yoo xam ne masala danga ko daan faral di wax danañ xam turu yàlla wi ñu lay liggéeyal ñu suul jaaro bi juróom-ñaari fan ak saafara bi buñ paree génnee ko jox la saafara bi nga sangoo ko boo paree nag nga xool yow sa bopp ci année boobu noonu am na yoo xam ne dafa am composant yu muy am yi ay tàggu kakataar la yi ay sungufu or la yi ay wasintóori ninki nànka la yooyu danañ ko ci liggéey mais loolu dafay xaw na laal tuuti mbiru jinne masalan tey bu ñu la liggéeyee jaaro bi dañ la koy wax da nga koy denc boo ko dencu dafay gaaw a réer waaye daal bëri na luñ ci liggéey danañuy demee ci alxuraan ci tur yàlla comme ni ma waxee léegi Fatiha juróom-ñaari danañ xam yow ban nga ci méngóog ñu liggéey la ci jaaro bi ci loolu danañu ñëw it ci wàllu sarawxaan yow ñu xam ko ñu liggéeyal la jaaro ci loolu dañ koy suut
dafa am parfum yu ñu koy boolanteeg boo paree am na looy zikkar loolu dafay dox da nga gis loo xam ne daal da nga xam ne mosoo koo gis moo doon tënk rek ci loolu laa doon wax incha allah. macha allah Cheikh Aboubacar Niang. leer li am na solo trop waaye tamit. Cheikh bi mënu ma la bàyyi. te du ma waxtaanee tamit. ci tolluwaay réew mi. sa gis-gis bi nga am ci réew mi ak tamit. prochaine échéance électorale yu ñuy dem. ndax daanaka. yàgg nañ la seet si. te daanaka yi mel. jub si waan. la seet see. xaqiqatan loolu waxan du deñ. dëgg la waaw ñun de ay citoyen lañ comme ñëpp am nañ gis-gis ci réew mi war nañoo am suñ xalaat ñu wax ko ci bala maa ñëw ci réew mi danaa wax lenn ci suñ mbokki sëriñ si aussi ñu gën a joxante loxo ñu gëm suñ bopp tey Sénégal nañu waxante rek dëgg coupe du monde mënuñ koo am coupe d'Afrique mënuñ koo am lu bëri bëri mënuñ koo am ak li fi ne ci ay ponkal li fi ne ci ay secret jot na sëriñ si ñu joxante loxo bépp président de la république bu fi falu benn dana jaar ci sëriñ soosu noonu wala danañ ko ñaanal pour mu falu kuñ bëgg wàccee ñu wàccee la moo xam ci yoonu sarax la moo xam ci yoonu ñaan yàlla la waaye loolu yëpp nag ci ndigalal population bi jot nañu joxante loxo tañ bàyyi ne di sànnante xeer loolu laa doon wax ci sëriñ si aussi bu fekkee ne dañuy ñëw ci wàllu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy wàllu xëccoo àddina politiciens yi la ma doon waxoon rek laa leen wax ñu def ndànk lépp lu waaye rendi sa loxo lay nàcc ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk da nga gis sax ñuy dem ci ay armeel da nga gis ñuy sacrifier ay bakkan loolu mayewut aaye bi njëkkee bi ñuy commencé waxoon nañ ne nguur yàlla moo koy joxe moo koy dindi ñu utee sago te utee ñaan yàlla te ñu wattandi ko sacrifice yi ndax bëri na ñu dugg ci biir réew mi ñun dafa mel ni dañoo dem ba dañoo xeeb alxuraan dafa mel ni dañoo dem ba dañoo xeeb li fi mag ñi bàyyi woon dem utaani leneen moo tax musiba yi di ñu dal barki démb rek am na mbokk mu fi génn ñu naan ko ku kànde wax dëgg yàlla toog regg ba reer naan danaa xar géej ñi ñëpp vocaliser wu ci loolu tardeel ñu nax population bi doy na politique sa yaa ngi ñuy nax bu ñu sëriñ si di nax ñeneen di ñu nax fan lañ jëm jot nañu ñu gën a dëgëral suñ gëm li fi mag ñi bàyyi woon ñu jéem a mooy ci loolu ndax loolu rek moo ñu mën a jariñ politiciens yi loolu rek lañ leen di wax bëri na luñ foog ne ci kaw askan wi lay dal seen kaw lay dal bu fekkee ne nag danga may laaj ci ñett taxaw ci laaj réew mi du ma ci sooraguma wax léegi danañ bàyyi bam jege lépp lu ñuy waxee duñ ko làmbatu dañ koy teg fu wóor ànd ak ne wax ci pays yàlla bi dafa jafe ndax ni aaya yi di falante di follante noonu la mbir yàlla dogal yi di falante di follante mën ngaa gis dara nii léegi wax mu sensé waat waaye daal gis na ñett ñoo xam ne taxaw nañ ñett ñi taxaw liñ mën a wax secret fal fa mel ni dañ koo dindi xaw ma nag kañ lañ ko dindi xaw ma ko dindi loolu rek laa doon wax macha allah Cheikh Aboubacar Niang waxtaan bi am na solo trop macha allah mais daanaka comme ni ma ko waxee léegi ñu ngi ci cappaandaw émission bi waxtu nekk na li nga xam ne tënk na la lool naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoog suñu bokki internet yi sëriñ bi lan ngay tàggatoo lan ngay dénk askan di sant yàlla di dénk sama bopp di dénk mbokk yépp ni ko maam Abdou Aziz doon ñaanee ñu tàppe xol yi ñu ngi dëgmal gàmmu muy judd yonent bi ñu ngi dëgmal màggal ak Cheikh Ahmadou Bamba gi doon wax naan xarajtu yowmu sabti fi saamina asar li xidmatil muxtaari fi chehri shafa wëllu yàlla bu mag boobu ñu ngi ñaan Tuuba ñi ngi dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm ñi ngi ñaan yàlla def fa jàmm ndax yonentu moo ne aljamaa rahma fépp fu nit ñi di dajalee yërmande yàlla dafay wàcc soxla yi fay dem yëpp yàlla na faju ñi ngi koy ñaan waaye ñi ngi ñaan Sénégal yëpp ñu tappe xol yi bëggante ndax jafe-jafe yi am ci àddina bi prix yu seer yi dee yu gaaw yi dee yu bëri yëpp du dara mooy xol yu juuyoo yi la rek nit ñi nañ bëggante nañ delluwaat ci alxuraan nañ delluwaat ci tur yàlla nañ delluwaat ci bëggante loolu la fi mag ñi bàyyi woon loolu rek moo ñu mën a sauver benn waliyu yàlla dafa dem ci benn waliyu yàlla bu mag maa ngi koy nettali bi mu demee di ko laaj àddina bi jafe-jafe yi bëri na lu sabab loolu ak lan mooy xàll bi mu ne ko dellu ci yàlla ñaan yàlla kon ñaan yàlla mënta ñàkk ñaan yàlla nag koo yaakaar rek tàllal ko loxo mu ñaanal la yàlla sa waajur bi sëriñ bu sell bi waaye nañ wattandiku mbokk yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu xërëm jullit du jëfandikoo loolu asalaamaaleykum wa rahmatullah